أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كاشف الغمة وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة مشاهدي ومشاهدات Leuz TV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu baaxoo di seetaan ndaw ak diine mbokk yi ñu baaxoo di seetaan Leuz TV di ñu topp suñu reportage vidéo yi ñuy dugal ak yëpp incha allah même ba si série yi rawatina yéen ñi seetaan ndaw ak diine ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen nuyuwaat di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal xam naa ñu ngi woon ak yéen mbokk yi seen jotaayu waxtaan ndaw ak diine ñu nekkoon ci tomb bu am solo waaw jamono gi nag jamonoy tàngaay la tabaarkàlla mënu see ñàkk ñu ngi nekkoon ci tomb bu am solo tomb bi moom moo nekkoon wàllu sëy waxoon nañu ak yéen yi nga xam ne mën nañu wax ne ay préliminaire la ci wàllu sëy waaye tey nag insha allah dinañ ñëw ak yéen ci sëy nag waaw ci sëy maanaam fas sëy waaw fas sëy lañ war a waxtaanee mais buñ bëggee waxtaanee fas sëy dañuy soxla ay référence yi ñuy soxla nag ayat quraaniya lay doon wala ahadis nabawiya wala ay kalimaat yoo xam ne suñu mag ñi ñoo ko indi bi ci jiitu ñetti aaya yi mooy fas sëy te ñetti aaya yi di fas sëy yëpp aaya bu ci nekk dafa am lu mu lay jàngal ñu ngi nuyu di jaajëfal Oustaz Mouhamed Diop di ko jaajëfal bu baax a baax dégg nañ mu def fi leeral bu am solo leeral bu yaatu leeral boo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a partagé di leen di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla mu àggalee liggéey boobu muy liggéey tabarkàlla macha allah ñetti aaya yooyu nga xam ne nag bu ñuy booy xool bien sûr bu ñu demee si jàkka ji di xutba da ngay gis ne imam bi dafay jëfandikoo aaya yooyu daf koy tudd ndax njëriñu aaya ba si jiitu mooy yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa fattaqu llah alladi tasaaluna bihi wal arxama inna allaha kaana bikum raqiba yàlla suñu borom yàlla dafay wax ne doomu aadama yi yéen fii nit lay waxal nit jullit bu góor bi mën nga takk koo bokkalul diine waaye yow jullit bu jigéen bi ki nga bokkalul diine mënu laa takk waxuma ko nag dama ko nettali ndax lan lu tax lislaam di ma xañ man jigéen ki ma bëgg ba pare may góor ki mu bëgg xañul la ko dafa xam ne yow da nga sensible dafa xam ne yow la plupart du temps dañ lay contrôler dafa xam ne yow buñ la jëlee may la koo xam ne bokku leen diine mën na la convaincre ci diineem nga tubbi waaye buñ jëlee kii di góor may ko koo xam ne bokkul ak moom diine objectif ba mooy mu tuubloo ko loolu rek la waaye léegi nag góor gi takk ngeen baal ma góor gi takk ki mu bokkulul diine beneen objectif la bu bokkul ak diine moo tax loolu juru ñu ci yaatal di sori kon aaya boobu moom mooy jàngale pénc beneen aaya bi ma la wax sànq mi ngi suratu nisa beneen aaya bi mu ngi suratu baqar yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun léegi nag may nañ leen ba pare dañ leen a mayee ba pare yéen ñaar nga la waay na ngeen fexe ba pénc mi fas seen sëy bu sëy bi waree yàqu sax na ngeen delluwaat ci pénc moomu waaye sëy boo xam ne diggante Mamadou la ak Nafi wala diggante Moor ak Maymuna dañ koo dox bàjjan yi dox si nijaay yi dox si mag yi dox si rakk yi dox si ba ci xarit yeeg am di jàmm yi ba sëy ba taxaw ñu dem yóbbu ko ci imam ba woote ñu ñëw ca jàkka ja fas sëy ba séddale yi ñuy séddale ñëpp yëg na sëy bi am na waaye bu ñu demee ba sëy bi am problème duñ gis imam duñ gis chef de quartier duñ gis xarit duñ gis dëkkandoo xanaa tribunal lañ jëm moo tax dégg naa Oustaz Makhtar Sarr mu wax lu am solo loolu imam yëpp dañ ko war a dégg mu ne imam yi dañu war a def fas sëy bu ñu fas may nañu Cheikh Tidiane may nañ ko soxna Ndey Faatu ñu bind ko Birane Diop may nañ ko soxna Ndey Jaw ñu bind ko Samba Ndiaye may nañ ko soxna Adja ñu bind ko imam bi bu bindee sëy yi mu fas ci at mi wala ci weer bi bu demee ba benn moment mu woo leen jël téléphone am woote allo diw na ngeen def wala nogay dinaa fa ñëw bu ngoonee fa laay reeree si ñëw xool saytu waxtaan ak ñoom parce que sëy neexut mais léegi li am kenn xamul la dañuy mayee ñaari xale ba pare bàyyi leen ñuy rëkkante di rëkkante ba bés ñor rek affaire bi explosé
bu nekkee ay nit ñu ñàkk sago dem tribunal te tribunal boo fa demee du baaxul ci famille bi baaxul ci pénc mi baaxul ci dëkk bi baaxul fenn parce que ña fa nekk ñoom ña fa nekk la ñuy topp la sa jiitu mooy wii jël nga ay avocat bu dee jigéen ji jël na ay avocat yoo xam ne ay avocat yoo xam ne ay anti homme mooy jigéen ñi xam ne góor la ñu bañ. imagine nga jël avocat boo xam ne amul jëkkër amul doom kooku ban sensibilité lay am nga jël avocat yoo xam ne ñoom góor lañ parce que góor daf leen dégoûté ndax am na góor gu leen def lu baaxul tax ñu jël góor ñëpp bonal leen te sëy mën ta ñàkk jafe-jafe. alxuraan lan la wax lu tax ñun ñi di brûler ay étapes lu tax ñuy brûler étapes yi l'islam li mu wax mooy sëy bu demee ba am jafe-jafe sëy bi nga xam ne si jàkk lañ ko takkee waa jàkka ja war nañoo sol seen dàll. Oustaz Mbaye Diop ca Louga yàlla na yàlla guddal fanam dafa nettali ne Serigne si Ahmed Tidiane si Al Maktoum nee na sëy maanaam képp ku may soxna nga fase ko buñ la toppee waratul laa may soxna. ma ne ko Oustaz lu tax mu ne parce que ba ngay am soxna fa nga jaar la nga daj ak fan jaar la ligganti ba may la ndaw si boo fa jaaroon sëy bi du tas bien sûr sëy dina tas ndax yàlla moo ko dogal te yàlla mu dogal mu am mais li ñu bëgg mooy mbir mi dañu ko war a rafetal. ñetteelu aaya ba mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida bële dafa concerné woon pénc ma digal ba leen maye bii ñoom ñaar la concerné mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa la tamutunna illa wa antum muslimun ittaqullah haqqa tuqatihi mooy yéen ñaar fexe leen ba bu ngeen di génn àdduna sax sëy bi ngeen génnaale àdduna lu ngeen mën wala buy tas itam sëy bi tas na waaye tasut mais am na ñoo xam ne tas nañ mais tas nañ waaye relation yaa nga fa parce que xam nañ ne mënatuñoo ànd. waaw moo tax nag kon ñetteelu aaya ba yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida léegi nag yéen waa penc mi jafe-jafe bu amee ci ñaari waaye dañ koy tey lu ngeen tey wax na nekk kaddu yoo xam ne yàllaa tax waaye am na ku am jafe-jafe si sëyam wooyu nit pour bëgg ko defaral de kooku mooy ñëw sotti huile sa safara sa waaw kon léegi nag bu ñu waxee fas sëy mu ne min aqdasi al uqud allati sharaa allahu subhanahu wa taala aw sharaaha allahu subhanahu wa taala fa huwa aqdun mutaallaqun bi shaklin mubashirin bi xurmati alfarji wa istixlaaliha fa aqdu nikaax yuqallibu xaala almutaaqidayn wa ahlihim min alxurmati ila alxilli فور إتمامه كما أنه إذا تم الطلاق بينهما انقلب الحال بينهما من الحل إلى الحرمة maanaam yàlla dafa tuddee sëy accord bu solide waaw maanaam accord yi ñuy wax nii si les grandes puissances amul accord bu gën a solide sëy waaw Cheikh Tidiane ndaw si yàlla bind ne nangam mooy tax mu dagal la nangam mooy tax nga sañ a tëdd ak moom ci lal bii loolu est-ce que am na lu ko gën a dëgër amut léegi loolu nag mu ne nag li aaya bi li ñu soxla si aaya bi rek mooy misaax xaalis bi lañ si soxla ndaw si nga xam ne da nga koo gis xemmem ko wala nga bëgg ko wala nga estimer ko wala nga aimé ko ñaan yàlla pour mu nekk sa soxla yàlla ne la su ma ko doon jaay mënoo koo jënd ndax nag dafa am benn baat maanaam turu bi nga xam ne yàlla moo ko sakk si jigéen nga xam ne ki ko war a toj góor gi ko war a toj daf ko war a dagan loolu noonu yàlla ne la amul njëg moo tax suñu papa wala suñu maam Ibou Sakho rahmatullahi alayhi ba muy nettali ñett ña doon dox ba dugg si xunti bi ñu duggee si xunti ba di nelaw far aw xeer jógee fële xunti mooy gorot Zeynabu Fay xunti mooy gorot dugg sa xunti ma far benn xeer jógee fële tëj xunti ma moo tax foo toll loo sàggan fexeel bay am aw yiw woo xam ne boo jaaxlee ñaan yàlla jéggal la wala yàlla defal la tawfiq wala mu defal la xéewal bi ñu duggee ci xunti ma yàlla fatt xunti ma ak xeer ñi puus mënuñ koo puus kenn si ñoom ne lenn rek moo ñu mën a xettali mooy ku nekk si ñun tudd jëf ju baax joo jëfoon joo xam ne wóor na la ne yàlla rek moo taxoon nga def ko ana ñi dem grand théâtre di baatare ngir ñu leen di filmer di leen photo ana ñiy def lu baax di xaar ku ko tudd ana ñi nga xam ne bala ñu lay dimbale rek ñu dañ lay humilier door la dimbale parce que asgor kenn du ko dimbale publiquement asgor boo koy dimbale xaaral bu guddi nga dem këram jox ko la nga koy jox te yàlla te xanaa yàlla taxut amoon na benn saxaaba bu mag
da daan jël ay tonni ceeb ci waxin misaal la def ko ci ay saako yu ndaw nag ci baatu wolof mooy gall digg saako bu xaaj mooy gall def ko ay gall ay saako yu ndaw di ko gàccoo di ko yóbbu ci kër yi néew gi doole yi bu ñu yeewoo rek gis saako ceeb bi seen buntu kër wala seen biir kër xamuñu kan la bi mu faatoo ñi gis ne ci wet gi ci mbagg mi am na jeexital ñu ne waa jeexital bi lan la mais bi ñu toogee ab diir gisatuñ saakoy ceeb yi ñu xam ne kooku ma doon def xeeti baax yooyu mais nga fexe ba am jëf ju baax joo xam ne gis nga jëf ju baax bokk na ci sax gis nga picc yi ñuy jaay nii nga jënd si benn picc libéré ko waaye waxuma ne nga jënd si ab picc téye picc ba naan lépp lu mën a dar cat ak làmmiñ ak nangam sànni ko picc mi boo ko sànni picc mi bu dee c'est normal kon xeex lu baax lu ndaw def ko ndax bi dina ñëw nga soxla ko bi leen waa ji waxee ne damay àggale ndax fi ma jëm mooy li yàlla fatt nga war koo toj waa ji dal ne man de li baax loo xam ne xam naa ko te mu am yaakaar ci man mooy amoon naa ay waajur fonk leen lool musuma lekk te lekkuñu musuma naan te naanuñu benn bés nag ñax mi jafe woon na ma sàmmee ji fa sori guddee ñëw ratt ba ñëw fekk sama yaay ngi nelaw sama papa ngi nelaw sama soxnaa ngi xiif samay doom a ngi jooy waaye jomb naa jox samay doom ñi lekk wala sama soxna lekk wala sama soxna naan te joxuma ko samay waajur ma taxaw tiim leen te rus naa leen a yee ndax du ay teggin ba fajar xar sama yaay wëlbati ko gis ma waa looy def ni ma ne ko yaay de dama guddee ñëw dama guddee jofal si jofal mooy indi jur gi ñu jógee sa caawa ga dama guddee jofal te rus naa laa yee jomb na itam jomb naa sama bopp itam di jox sama njaboot ñiy lekk te ma bàyyi la mu ne yàlla bu dee loola respecté waajur moo tax ma def ko ak topp sa ndigal xettali ñu ci xeer wi yàlla daal di puus xeer wa lu tolloog bu doon ñetti parti benn parti ba mu ne gaa yi jeexal naa de suñu papa Ibou Sakho moo koy nettali mi ngi si téere yi ñu bind mais moo ko doon nettali noonu yàlla na yàlla yërëm ko keneen ki ñëw wax jëfam ju baax jëfam mooy amoon na ku mu doon liggéeyloo benn bés kooku xulu ak moom gedd dem bi mu geddee dem mu jël alal ji investir ko feneen mu jékki-jékki ñëw ne ko sama alal ji nga mujjee woon a bàyyi laay gël te mu ne ko yaa moom compte banque yëpp yaa ko moom yaa moom magasin yi ci waxin mu ne ko loolu mënul nekk mu ne ko sa alal ji laa investir bénéfice baa ngi nii yàlla bu fekkee ne yow rek laa ragaloon tax ma def loolu xettali ñu yàlla puus xeeroo bu doon ñetti parti mu puus ñaaree waaye ba léegi mënuñoo génn mu des kenn ñu ne ko yaa ci des de mu ne man nag amoon naa sama benn doom bàjjan bu ma bëggoon lool wala amoon naa benn xale bu jigéen ma bëgg ko lool xale bi demoon na ba su ma daan nelaw dama koy gént su may lekk moom laay gis su may naan moom laay gis ma bëgg ko ba feebar ma bëgg ñi may ma ko ñi bañ ndax boobu amu woon dara ñi may ko keneen ku am alal yàlla def jamono may dund ba jamono soppeeku man ma am alal jëkkëram ñàkk ndaw sa ñëw si man di sàkku si man ndimbal ma ne ko leen dong laa bëgg mooy ni ma la bëggee woon moom xam ne faaw ma am ci yow dara li ma bëgg am ci yow rek mooy ma ànd ak yow jaxasoo ak yow ndaw si amatul choix ndaw si nangu waa gi ndaw si defaru yéeg ci lal bi waa gi summeeku dem bay waa ji yéeg ci kawam ndaw si ne ko bënn boo xam ne de yàlla moo ko saq ku ko war a sekkar ci war ngaa xalaat booy jàkkaarloog moom ëllëg waa gi nee na loolu def ci mën tiitaanga boo xam ne damaa jóg takkaat sama tubéy jox ko la ma doon laaj jox ko sax lu ko raw yàlla bu dee loolu ragal la rek moo tax ma def ko xettali ngi si xeer wi xeer ba ne ulbet ku nekk dem doxi say soxla kon nit fexeel ba di def jëf ju baax ngir yàlla waaye nag li gën a am solo si wax gi li ma soxla woon mooy loolu yàlla sakk ki ko war a sekkar ci war na koo lew te li koy lewalal mooy sëy mais ñun tey ñun xale tey dañoo léegi seytaane mën ñu topp jamono topp mondialisation topp yeneen ba léegi lépp dañ koo banaliser moo tax ñun léegi ñu ndaw ñi dañuy gaaw a dee dañuy gàtt wërsëg dañuy liggéey ba sonn duñ am dara parce que dañoo yemadi fa ñuy yem loolu lañ yemut lañ ñu def loolu lañ defut lañ ñu respecté loolu dañ ko respecté tul léegi respecté tul benn règle ku respecté wul règle nag dañ lay sanctionné football sax dañ lay jox carton dañ lay avertiser ba pare jox la carton jaune carton rouge amaan la yeneen i match yenn saa yi sax ñu laaj la xaalis kon sëy daal fas sëy nekk na mbir mu am solo si wàllu ñaari way denkante ndax bu nit diw ak diw maye nañ leen moom mooy tax ñoom ñaar kenn ku nekk sañ a bànneexu si moromam kenn ku nekk sañ a yëg ne kii nii kat sañ naa def si moom li dagan ci man kon boobu benn tomb la bu jar a bàyyi xel léegi nag bu ñu waxee fas sëy dafay am ay ponk yooyu nag mbokk mi danga ñuy topp ci ajjuma bii di ñëw ñu yaatalal la ko insha allah wax la ponki sëy la maanaam bu la waxee ponk yi mooy lan mooy dagaloo ban na léegi seex kat
takk na Cheikh ki ngay bëgg nu mu tudd Cheikh takk na Ndey Faatu neen Ndey Faatu la tudd Cheikh mii kat léegi Ndey Faatu moom mooy soxnaam ay ponk la incha allah yooyu mbokk mi topp ñu àjjuma bii di ñëw ñi baaxee la ko wala boog ñu nafar ko ak yow ndax xam nañ ne xam nga ko ndax ñun mënuñoo judd barki démb di la jàngal ponki sëy kon xam nañ ne xam nga ko waaye comme ndaw ak diine la te ay ndaw a fi nekk ñu waxtaanee ko ak suñu nawle yi incha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñu nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp rawatina nag kenn ki nga xam ne moom mënuñ koo ñàkk nuyu incha allah muy soxna su tedd si tabaarkàlla ak waa kër gi ñëpp di leen jaajëfal